ñu déglu Omar Sow te dellu si waat. position laa bokk. je me pose seen échec mooy suñu réussite ñun parce que dañuy bëgg a ñëwaat ci pouvoir donc dañ leen donc bokkuma ci ñuy gëm ne dañ leen di ñaanal ñoom ñu réussir man dam leen di ñaanal ñu échoué dem leen di ñaanal tey réew mi bañ a dox réew mi taxaw loolu laa leen ñaanal parce que loolu laa bëgg damaa bëgg jël seen place mais nag nit bu taxawee fii bokk opposition ne maa ngi ñaanal pouvoir mu réussir man ça veut dire que man gëmuma loolu ça veut dire que man je suis opposant et mon rôle d' alerte lu ma gis loo xam ne dama koy alerte dinaa ko alerte. kaddu yi boo gisee ma dugal ko dafa coïncider dëppoo ak li nga xam ne moom laa doon wax léegi muy ngóor si ñoom dañoo nekk ci pouvoir bi pendant des années 12 ans mais dañoo perte pouvoir bi yàlla dogal jox ko yeneen i nit ma jàpp ni soo yoree jigéen maanaam masalan ngeen doon sëy ci misaal bu neex a dégg da ngeen doon sëy yàlla dogal sëyatu leen l'islam sariya dalaa may nga bañ a wax lu ñaaw ci kooku ngir ki ko bëgg a jëlaat maanaam rafetal loolu moo waral buñ la joxee am réew te yow nga amoon yéene defar am keneen ku ñëw yàlla jox ko réew ma da ngay bu fekkee bëggoon nga réew ma développé waa réew ma jariñu da ngay ñaan réew mi développé parce que yow defar nga bëggoon yaatal nga bëggoon développé réew mi nga bëggoon yàlla dogal nga am mandat bi yam fii ci ndogalu borom bi constitution réew mi may keneen mu ñëw keneen kooku ñëw nga ni yàlla bu ñu réussir yàlla bu ñu am ndam imaginel koo xam ne yow bi ngay ñaan gi yàlla dafa dogal ci ay loxoom réussir mën a am yow nga am ak yéene boo xam ni sax da nga ko waroon a wanaasu ci suuf ci sam xel nga yéene ko mais nga wax ko ca kaw kooku kon mooy wane ni bépp pexe boo mën a def ci boo amoon alal jox ko ay nit pour ñu yàqal gouvernement bi ci communication pour ñu yàqal nguur gi ci ay jëf ci ay acte ci ay nangam da nga ko def li mu waraloon kon Waly Diouf Bodiang doon wax ni opposant yi yor xaalis la ñu jàkkaar lool te kenn mënta gouverner réew jàkkaarloog ay milliardaires te milliardaires yooyu fukki at ci ginnaaw ñëpp xam nañu dañ doon bokkaate ay néeg maanaam yoruñu woon luñ suukar balaada ñu ci baree bari soxna yi ñu amoon dañoo àndoon nañu ji luwe ji te fi mu toll nii ñu ngi yor ay immeuble ak i sato wax dëgg yàlla loolu kon dalay wan ni opposant bi jàkkaarloog yow ni la ñaanalu la yàlla pour nga développer na la leer ni la su amee pexe fay ay nit pour ñu lay jaboli si guddeeg bëccëg dana ko def su amee pexe fay ay média ñuy inverser programme yi dana ko def su amee pexe fay ay site internet ak i journal ñuy bind lu bon guddeeg bëccëg suba ak ngoon dana ko def ñaata yoon la fi président génn def ay génn yu am solo def ay partenariat def bu ñu xëyee journal yi ne ci ay détails yu soxna président am na bébé Ousmane Sonko sol na caaye Touba solu ko Tiwaawan sol na mbaxana Touba solu ko Tiwaawan Ousmane Sonko dem na fii demul fii yu ñàkk fayda yooyu ci la ñuy concentré wu bàyyi ay actes yoo xam ni président bi def na ko loo xam ni Sénégal dañ ko waroon a wane pour sax gars yi amaat élan war na xam ni dañoo war a dugg ci phase de développement wane ni dañoo amoon fukki at ak ñaar yu ñu fal ay nit waaye bi fukki at ak ñaar yi ñëwee ñu xayma fukki at ak ñaar yi dañoo gis ni moom ñi yoroon réew mi moom wax dëgg yàlla ñoom ñëpp a tedd ñoom ñëpp a tekki ñoom ñëpp a ci génn waaye réew mi moom génn ci amul fenn fukki yi moo tax bu ñu lay wax ay développement ay terre ay terrain ay stade boo ñëwee ci réew mi ma nekk tey da ngay xam ne ñi dañuy caaxaan de barke borom Touba man bi ma ñëwee fii ak léegi li ma fi gis man bu ma gisee ko naan ma Macky Sall defar stade bi moo defar terre bi dama naan la kii day caaxaan yow ab stade ku terre ak kii loolu day développement ñun dañoo bougé gun mètre kon dañu bàyyi caaxaan yi te xam ni maanaam lii mooy yéenewu li ëpp ci ñoom bëgguñu réussir am bëgguñu développement am dañu bëgg réew mi maanaam tagga témbe ni kakk taxaw te lii la ñu yéene woon démb ak bërki démb mësuñoo bëgg réew mi tey mësuñu ko bëgg démb mësuñu ko bëgg bërki démb seen bopp leen ñor ñu nekkoon ci léegi nag lu tax mu bëgg réew mi échec lu tax mu bëgg ñi échec parce que moom ci échec gu réew mi ci lay teddee ci échec gu réew mi ci lay dund ci échec gu réew mi ci lay ay mbiram di baaxee waaye bu ñu tegee jubal jubbanti sénégalais bi ñun la bala ngaa am faaw nga ñaq te tàmmul ñaq dañ laa demoon casé la fenn pour ngay am salaire di am ay avantage di am tour di dugal wax dëgg yàlla loolu nag bu ñu ñëwee dafiy jóge il faut nga liggéey ñaq sa waaye da ngay ñaan réew mi bloqué ndax bu bloqué yow ci ngay tedd kon nag ne réew mi yëpp xam ni ñu mel nii la ñu dénkoon réew mi
lii nag yàlla bañul réew mi bañ gu toll ni bàyyi leen ak réew mi ci seen giiru dund mënta nekk Sow gëm leen yàlla te ci ku am pexe bu ñaaw sax ba mën koo wax nga rus sénégalais yi lay xool te joxoon la réew mi fukki at ak ñaar nga dellu si xam ni booy yaa ngi fi dee ci géej gi ñuy génn di dem ci seen yeneen pays ci diiru fukki at yeeg ñaar fukki at yëleeg ak li fi gaa yi dajale yépp suñ ko boole woon def ko ci liggéey kon heure bi Sénégal yor na ay tànkam ku ñu folli leneen ngay wax waaye doo fi nekk di wax xam nga ni suñu réew yi kuñ fi jox ci sécurité ngay nekk mais nekkatoo ci leneen parce que defar nga réew mi ba doomi réew mi bugguñoo génn mais dañuy xool nan la ñuy def ba maanaam ba réussir loolu mooy développement waaye ay terre ay di tabax na salle bi tabax na kii bi loolu du développement. Sow delloo sil sa xel te xam ne politique lii ngeen jàppee politique du politique lii ngeen jàppee am réew dum réew buusewu leen maître waaw Sénégalais yi nañ ne xaj ji seen i bët di xool xam ni ñu bañ réew maa ngi nii